dalina ak jamm ci tas info abonel ngir dara baña di la dalina ak jamm luñ doon yaakar mu di mbiri ki di ba jaxate dina yomb melni yef ye dal dina gëna jafé gannaaw nga xamanteni mom mi war nañ ko jiger ci altine ji nga xamanteni dalan jëm ba ki xamanteni modi ki di imam cheikh tidiane ndaw waye dal mbir ma amna leneen lo xamanteni dal na ci fessé ci gannaaw ban exploiter li nga xamanteni modi téléphone ki xamanteni modi ki di ba jaxate ndaxte li nga xamanteni modi compte wef bi nga xamanteni nekkon na ci téléphone mom mu di ba jaxate dañ ca gis ñen ño xamanteni dal nañ ci def ay transactions ci wef lolé nak di toll ci lutu upp té fukk ci ay millions lolé nak ban xolé tour yi nga xamanteni dal nañ ko cey gisé ñen ño xamanteni ñun xam la ku ci melni ki di biram fay abdoulaye timbo ak ñeneen ño xamanteni ñu bari xamess na len lolé nak gëna indi benen upp ji jaxa ci mbir momé ndax ñom ñi melni kon budé da nañ ko transféré té mom mi di bax jaxaté ma nga doon wéy fu mu toll doon saga ci ay saga yu kenn mënta net li ci kemten modi ki di Ousmane Sonko lolé melna ni mba ndortun mu indi wat lenen mudi ap incomplete dossier ci ñu indi wat li nga xamanteni modi walum xolaat dossier bek ye ci aju mudi ouverture information judiciaire ngir mana dajale yenen ci ay elements waye dal la am baris modi mom modi ba jaxata dal ne fanan na ñaarelu guddem ci fi nga modi ci prison gannaaw nga xamanteni dal nañ koy placer sous mandat de dépôt gannaaw ñaari retour parquet yi nga xamanteni dal dina koy am mom momé di bajaxate lenen lo nga xamanteni nak dal dina ko fay fekk mom momé di bajaxate modi ap plainte bo xamanteni ki di Ababacar Mboup jité won fi li nga xamanteni modi and sam ji koy dal dina koy jël ngardat ko ci aw losam mu jëm ci kaddu yo xamanteni diffamation la yu jëm ci ki xamanteni modi ki di Ababacar Mboup kon melna ni mom momu jamono ji lu mat ñaar ci ay mbir ña nga koy xaar mudi li nga xamanteni def nako mudi offense ci kenn ko xamanteni mi ngi yoré fonction bo xamanteni jëmé ci walum état bi waral ki xamanteni modi ki di procureur dal di koy xëccilu ci anjital ñam tan ñoo di way dik lenen la modi ki nga xamanteni modi ki di professeur Ababacar Mboup dal di génné ap plainte bo xamanteni jëmé ci walum diffamation bo xamanteni ki di badiaxté dal ne kon def ci mom momé ci ay publication nga xamanteni mom badiaxté dal nako bind dal dina kon bind ci page Facebookam ci ay kaddu yu ñaawa ñaaw yo xamanteni dal ne koy jëmele ci ki nga xamanteni modi ki di Ababacar Mboup lenen batay ji ki di mama Ami Dia mom momé dal nay génn kaddu gu jëk gannaaw live bo xamanteni dal na ci duggon di xamle ci mbir yi circonstances yi nga xamanteni ci la nekkon mom nak dem na ben ci prison sax dund na fa lu metti metti ba ki nga xamanteni modi ki di yenn ci ay journalist ko ci mel ki di Mamadou Ahmed Ndiaye neena mom du ko ball tey te dina déposer plainte jëmele ko ci mom ndax tey fofé mu nekkon ci prison la nga xamanteni dal na don nako fa wax don nako revue de presse neena nek na wax tey lu ko don gëna duggal la tey lu metti wer la ci mom netil na sax dem ba ci bari tuddu ay kaddom sax ci mur go xamanteni mur nak ngir bañ nit ni dal di koy xamé tay kaddu yépp néna mom gox nako tay néna dara mënta téré mu déposer plainte jëmele ko ci journaliste bobé nga xamanteni modi ki di Mamadou Mohamed Ndiaye.